asalaamaaleykum àddina wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay macha allah tubaarfakàlla macha allah tey nag ñu daal di ñëw nag ci sunu waañ xéewal boo ko déggee tubaarfakàlla macha allah mooy waañ la tubaarfakàlla ñu war fa togg war fa yekk ñu war nag tubaarfakàlla dëjale daal di xéewalu tey nag ñu daal di ñëw ànd ak sunu yaay sunu maman muy sunu invité du jour tubaarfakàlla macha allah waaye tey nag ki leen koy présenté mooy kan soxna Fatou Mbéguéré Seck Bourguéwal tubaarfakàlla macha allah ñu fas yéenee ñëw rek daal di dalal nag sunu yaay sunu xarit sunu maman muy sunu invité du jour yaay booy ñoo ngi lay nuyu. maa leen di fay sama doom. tubaarfakàlla macha allah sama yaay sunu yaay ngi noonu moo ñu fas yéenee dugal ci waañ bi tey daal ñuy defaral nag tubaarfakàlla plat du jour bi tey. yaay booy tey loo ñu fas yéenee toggal tey. Fatou maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëgge di nuyu waa xéewal gi tubaarkaal di ñaan yàlla na ngeen am yokkute. di wax ne tey moom dama bëgg dellu ndar rek. tubaarkaal macha allah def la cuillère Saint-Louisienne. tudde ko tey nag yaasa ndar. waa tey moom fa laa bëgg dem rek te ñëwaat ci kàttanu yàlla macha allah. kon tubaarfakàlla macha allah dégg ngeen sunu maman li mu wax nee na yaasa ndar la nar a indil tey tubaarfakàlla macha allah fii lay xewee ci xéewal TV. fii ci Thiès kaay tubaarfakàlla macha allah kon njoogu sama caméraman bi ñaawul boobu ñu àndandoo dem marché te ñëw. tubaarkàlla macha allah dugg nañu biir marché nag tubaarkàlla ñu ngi ànd ak suñu yaay Awa Seck mu dugg ci boutique bi fas yéene jënd ay nécessité am ay affaire am yu duggam ñu fas yéene def rek ci toggam macha allah le plat du jour ñu koy woowee yaasa ganaar la Saint-Louisienne tubaarkàlla macha allah waaye yaay tubaarkàlla yaa ngi sa boutique. maa ngi sama biir boutique ak Fatou di fas yéene jënd samay ginaar samay cornichon samay olive samay soble samay laaj samay kaane samay poobar defar ba mu baax. incha allah dama bëgg daal tey ndar yëngu tey daal dama bëgg ndar yëngu. tubaarkàlla macha allah dégg ngeen kon sunu téléspectateurs yi yéen a ñuy déglu bu baax kon duñu seetaan fii ci sunu chaîne la chaîne du monde Xéwal TV tubaarkàlla ñu nekk fii ci ville macha allah place Tafa Badiane sama yaay bi ñu fas yéene kàlla gis ngeen ko ak lekk defal ma ñaar gaaw ñi ngi dem xam na ni lekk cosaan la te kuy ndugg jeeg bu nekk war ngaa yor sa lekk tubaarkàlla macha allah kon ñu doxal sama yaay ba xam lu mu fas yéene ndugg.
macha allah dem nañ marché ba ñëw nag ñu ñëw tey dugg ci sunu waañ ñu ne lan waañu xéewal gaa ngi nii tubaarkalla xéewal yaa ngi nii di tege ñu nag daal di àndal nag sunu yaay tubaarkalla sunu invité du jour mu fas yéene présenté li nga xamante ni moom lay togg tey tubaarkalla yaay koy waaw tubaarkalla ñu bëgg ñu présenté ñu li nga war a ni noo koy toggee ak loo ci war a def. waaw ma nuyoo waat rek salaamaaleykum waa Xéwal TV maa ngi leen di nuyu baax gannaaw jóge nañu marché tubaarkalla macha allah dama jënd sama ay ginaar tubaarkalla jënd sama soble ci yaasa doomu ndar waa la cuillère d'or macha allah jënd naa sama ceeb soxla naa laaj danaa ko ci def ci jinjeer def ci oignon vert pêche chinois tubaarkalla naana 3 façons tomate fraîche tubaarkalla dana am carotte dana am navet tubaarkalla dana am kaani projet dina am kaani tëmbal soxla naa tam limon soxla naa tam raisin poobar ak kaani tubaarkalla bi ma jógee foofu nag soxla naa olive def ci vinaigre def ci sama ay saf-safal tubaarkalla saf-safal yaa ngi nii tubaarkalla bi ma pare dama def sama pêche chinois def sama poivron vert jaune rouge def sama beurre tubaarkalla def si moutarde def si nag sama cornichon def sama oignon blanc def sama poivre kii noir olive noire ma pare xorom moo waroon a jiitu sax ndax looy togg rek xorom daf ci war a jiitu. waaw xorom da cee am solo ma ngoog te xorom saa ngi nii am naa xorom polle am naa muscade am naa laurier am naa ko râpé tubaarkalla am naa tamit sama diwlin macha allah. def ci sama soble su rafet tubaarkalla teg sama ceeb. waaw tubaarkalla macha allah présentation bi rafet na kon nag mbokku téléspectateurs yi ngeen xool tubaarkalla macha allah gis ngeen sama yaay li ma présenté. ñu fas yéene rek tubaarkalla dugg ci waañ bi commencé daal di defar daal ci waañu xéewal bi mu doon xéewal goo xamante ni ñëpp a koy gisandoo. di koy seetaan tubaarkalla macha allah nag bu leen fàtte bu leen fàtte sponsor yi tubaarkalla macha allah sponsor yi ñu ngi leen woo ci lépp ngeen ñëw jàpp ci waaw ngeen ñëw jàpp ci tubaarkalla macha allah ñu defarandoo ba mu baax ndax tubaarkalla lii mooy télé du monde tubaarkalla ñëpp a ngi koy gis dafa tiim àddina tubaarkalla macha allah waaw sama yaay waaw waañ moom tubaarkalla nu mu war a mel waaw waañ Fatou dafay civilisé waañ day set waañ day impact booy togg ci waañ waroo sa mèche warta feeñ sa bopp waroo takk lenn lu nga xam ne li jaaro wala lam la donc da nga war a sol yëre yu rafet yor sa torchon togg ba mu neex togg ba mu rafet parce que togg ci togg gi la nit di lekke togg ni ngay toggee noonu la ko nit di xool lekk togg mais présentation bi rek mën na tax nit suur dëgg la waaw te tubaarkalla macha allah dama yaakaar ni lii ma def nii sama table sama waañ bi war naa yaakaar ne xanaa waa Xéwal dinañ ci kontaan tey te sunu président directeur général tubaarkalla xam naa dina ci kontaan bu baax macha allah waaw sama yaay loolu kontaan nañ ci ñëpp dinañ ci kontaan ndax li nga dressé tubaarkalla macha allah kuy como mënu ko waaw tubaarkalla ñu bëgg nag ñu commencé nag tubaarkalla dugg ci waañ bi. waaw léegi nag may daal di ñëw nag dem teg sama ñànkatang. waaw su ma tegee sama ñànkatang léegi bu ma paree damay daal di defar samay ginaar daal togg sama soos. tubaarkalla macha allah daal di koy jaunal ba mu jaune nag tubaarkalla macha allah loolu de laa bëgg. waaw sama yaay dama lay laaj benn affaire ndax jéeg tubaarkalla macha allah jéegi léegi ñu ngi togg normal. waaw am na ñu ciy togg normal am na ñu xam togg nu normal ndax am na ñu xam tal mu toog sax bay togg normal. te ci kàddu boo ko yoree danga koy togg fa ngay toggee doo fa jóg. waaw ba nga yàq. surtout ba nga yàq. boo yàqee nga soogaa jóg. waaye togg dem fii dugg fee dem fee moo tax yu bon yi di am. léegi loolu la ñuy woowee togg njaaloo. togg njaaloo waaw léegi ñun doomu Ndar ñun ñu jàngale togg mooy fa nga toggee da nga fay togg ba yàq. boo sóoree ba dës sa kàddu. ci ngay jóg nag dem sangu changer sa yére tubaarkalla ñëw nag daal di taaj sa añ nag parce que yére yi nga toggee woon bu noo ko wat bërbatiko waat nag di ko taaji ay da ngaa daal di dugg nag ci dus bu sangu ba set def sa yu baax na daal di taaj sa añ mu set gën dafay nekk mangeable nag waaw tubaarkalla macha allah dégg ngeen sama yaay sa yaay Awa nag dégg gis ngeen ko doomu Ndar bu mag bi tubaarkalla la Saint-Louisienne moom nag mooy ki nga xamante ni tubaarkalla la cuillère d'or laa koy tuddee tubaarkalla ab sa njaay xam na ci dara njaay maamu ndëri tubaarkalla macha allah nag moom nee na jeeg dafay set dafay civilisé buy dugg ci waañam ba mel na Maam Jaara Jóob tubaarkalla macha allah la nga doon toggee nee na carrément doo ko jël di ko taajee
loolu amul sens loolu civilisé wul da ngay sangu ba set tubaarkàlla taal sa cuuraay du yaay loolu nga wax. waaw loolu laa wax de. tubaarkàlla nga def sa tay baas bu baax daal di fësee ne nag daal di taaj sa. waaw togg defar ba mu baax togg defar ba mu baax dressé. waaw ñëpp añ ba suur tubaar bu neexul sax dinañ ko lekk ndax civilisation moo ci topp waaye yaay civilisation jeeg ji léegi def nañ ko wala déet. waaw am nañu ko def am nañu ko deful ndax la civilisation li naan augmente la valeur de l'homme même celle de la femme. waaw kon léegi dafa augmenter femmes yi dañu war léegi di civiliser bu nuy togg. civiliser dafa xew gis nga été bi wala xartum bi wala voile bi da nga si ñëw sa marinière yu baax ñëw sa robe yu baax taaj bu riche bu civilisé bu am maanaa fi nga kaa taajal dana ko lekk ak jàmm ak salaat dana rees ak même bu neexul dana ko lekk ndax dafay civilisé dafay set pompe sa boori plat ba mu set wécc uf ko defar ko ba mu baax waaw civilisation la bokk nga defar ba mu baax parfum sa parfum bu neex bu nga xam ne parfum yi du laal loxo yi fii rek lay yem nga xam ne ko la accolade parfum bi mu sentir parfum bi sa loxo warta laaj mais tubaar fakala macha allah kenn yàqatul tubaar fakala ci ay maanaam ay caoutchouc déedéet ko kawsu xewi na kawsu xewi na man kawsu pour waas jën rek en général laa koy def rek wala pour raxas ay ndawal booy teg sa kii dangaa teg sa plat verre yu baax wala sa inox yu am maanaa yu rafet yu riche nga teg ba mu rafet tubaar fakala rajsele ba mu rafet fu ne nga teg lay place am nga teg booleeg set ak civilisé ak sell su jamono ji da koo laaj tubaarkàlla ci coronavirus bi xam nga set daf ci laaj daf ko soxla set dafa laaj feebar bi dafa laaj set ñuy takk suñuy masque di def suñuy gel mais booy togg bu waroo def gel parce que c'est alcoolisé donc boo paree ba nga xam ne yaa ngee dem nag mën nga bu nga pare mën nga teg sa gel nag daal di raxasu daal di takk sa masque booy añ nag nga daal di teg ci masque ba teg añ ba suur raxasu pare daal di takkaat sa masque parce que tamit ci jamono ji la bokk jërëjëf waaw kon tubaar fakala macha allah sama gars yi may seetaan tubaar fakala macha allah yéen a ko gis rawatina Thiès kaay gii ñu dëkk benn dëkk ñaari gaar tubaarkàlla ñëpp kontaan sama tey xanaa war ngeen a bëgg war ngeen a kontaan waa Xéwal TV tubaar fakàlla macha allah ak ñi ñuy seetaan ñëpp bu leen fàtte nag tubaar fakàlla di seetaan suñu chaîne du monde Xéwal TV tubaar fakàlla macha allah YouTube Instagram Facebook ñëpp ñu ngi fa tubaar fa sponsor yi ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw tubaar fakàlla macha allah kon ñu bàyyi suñu yaay mu commencé dugg ci waañ bi. voilà mi ngi noonu léegi def naa sama ñànkatan bi ma paree maa ngi def tipp sama xorom raxas ba mu set daal ciy def ma pare ma def sama beurre kàddi nag ma daal di upp bàyyi nag bu baxee nag ma daal di tey nag sóor sama ñànkatan bu baaxal ñànkatan bi nag day am carotte am nabe am raisin daal tubaarkaal léegi daal bu ma paree léegi nag maa ngi dem nag la soos ko macha allah. gis nga yaa ngi ko fi mu ne nii ndox maa ngi koy naan defoon naa ci beurre bi waaye yaa gis samay ginaar tubaarkàlla maa ngi toll ci muusal ka ndax ganaaru élevage yi il faut nga di ko muusal ndaxu ganaar gi génn ndaxu ganaar gi su génnulee ba jeex tàkk loo ko saaf du tee dafaa génn ndox
moo tax boo ko musalee nii ba mu muus ba ñor ba ni kenn nag dootul am ndoxu ganaar maanaam dootul sëcc donc musal bi moom am na xorom polle am na muscade am na thym am na naana menthe am na naana ordinaire am na naana faas am na naana pastille tubaarkalla am na pêche chinois am na oignon vert am na poivron am na poobar am na kaani am na laaj tubaarkalla ak samay épices yëpp ngi ci biir macha allah. léegi su paree nii dama daal di teggi rek daal di commencé saaf togg macha allah def ci curcuma def ci herbe def ci basi benn produit bu ñuy wax basi à Saint-Louis la am laa ko jënd woon indi ko après nag boo ñamee nga xool guubi ni mu mel waaw léegi nag maa ngi ubaat sama kàddu le temps que sama ñànkatam ñor ma daal di ñëw nag saaf samay ginaar. ay kaani pour mu ba ma ko doon def pour mu def jox sama ñànkatan gu voilà gis nga samay kaani macha allah tey moom ñëw nga Ndar rek ñibbi Ndar rek voilà. maanaam tey man ceebu jën ak lu mu mënti togg bul teggi bul yàq ci kaw kàddir bul yàq tamit ci kaw gaz day soofal sa togg boo toggee pare da ngay wàcc sa kàddir ci suuf dëngal sa kàddir am nooy yàq léegi dama bëgg woon jigéen ñi ni ñuy yàqee añ am na yàq bu nga xam ne boo ko dëppee mooy da ngay dëpp sa kàddir da ngay dëpp sa njël am na nu nga xam ne tam boo ko yàqee di def nii baaxul ci yàq boo yàq da ngay def nii. sama soble inchallah ñi nga xamante suñu mbokk yi nii seetaan tubaarkalla suñu émission tubaarkalla mi ngi jëm ci fin bi léegi nag tubaarkalla suñu yaay Awa Seck moom togg na ba pare yaasa la Saint-Louisienne yaasa poulet la Saint-Louisienne noonu la ko tuddee tubaarkalla macha allah gis ngeen sànq ni mu dressé table am encore gis nga ko ak ni mu ko taalee ni mu ko toggee tubaarkalla macha allah léegi nag dañuy daal di dem ci décor bi tubaarkalla yaay booy. waaw macha allah Fatou baa ngi ñëw ci sama décor. tubaarkalla kar macha allah ganaar gi laay daal di teg. daal di koy tegal poojam bi mu àndal. waaw. macha allah. léegi nag damay daal di teg samay fleur. damay teg samay fleur. fi nekk daal yaa ngi teg sa orne daal. waaw fi ne nii maa ngi def samay baax. waaw. macha allah. tubaarkalla macha allah tey moom xam naa ne sunu téléspectateurs yi ñoom daanu kontaan lool tubaarkalla macha allah. waaw dinañ kontaan ci sunu plat bi tubaarkalla ak waa Ndar yëpp tubaarkalla macha allah. man may ko ñëpp rek. waaw koo koy may. waaw maa ngi koo ci yàkkal ci ma si njëkk a yàkkal nag may sama góor gi ci biir. waaw tubaarkalla naa Ibrahima Khalilulaay. loolu for na loolu for na. waaw yaa ba papay Faat Begere papay Anta. loolu neex na loolu neex na. waaw. bàyyi maan jaara sama goro bi. macha allah. tubaarkalla macha allah. léegi nag ma defee nii ba pare
maa ngi ci yëkkal nag sama yaay bi ñuy wax Jërëjëf Ndeye Venus Diagne. wallaay. waaw doomu ndar bu mag boobu. waaw doomu ndar bu mag boobu seen rek la bëgg moom ñoom yii rek la bëgg. waaw yii da la bëgg yu baax yi tubaabe yi macha allah. ci yëkkal nag day Penda Diagne. ak Aminta Diagne ma ca France. da ci yàkkal nag sama njëkk yi nga xam ne ñu ngi ca kër ga tubaarkàlla baax bëgg ma lool. macha allah da ci yàkkal Alaaji Sidi Diagne ah tubaarkàlla chéri Mbène Mbaye Samba yu gëmi ci àll bi da yàkkal nag la famille yónni maar yónni Penda Mbel góor fa ma dëkk tubaarkàlla macha allah. tubaarkàlla yàkkal nag kër Mbaaloog Masala Anta Muse waaw sunu ëttu maam ñoom ñëpp maa ngi leen koy yàkkal di wax ni tubaab fa kàlla rek kii mooy plat yaasa la Saint-Louisienne. waaw macha allah gis nga boo koy def na moom danga koy ànd ak dal ndax yëf yi moom dafa xaw a doy waar. il faut nga ànd ak dal. tubaab fa kàlla macha allah boo ko yàkkalee waa kër maam yónni ba pare ñu yàkkal ko tubaab fa kàlla sunu kër maam kër Birabaar ma tëgg ca Ndar. waaw ca Ndar tubaab fa kàlla macha allah. di ko yàkkal waa kër mouvement Asaadal Ilahi. Wasaadal Wara waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad doomu Cheikh Mamadou Fadal ji ak maam it ñëpp ñu ngi leen ko yàkkal tubaab fa kàlla macha allah. waaw ma def nii rek. def nii rek tubaab kàlla macha allah defar ba mu baax. yàkkal ko samay xarit yépp nag yàkkal ko nag surtout nag waa Thiès fii ma dëkk ci Mbour 3. waaw mënuma lim ñëpp nag waaye yàkkal naa ko ñëpp ñu nga xam ne ñi ngi Mbour 3 sama ay nit sama ay xarit sama ay doomu ndey yépp yàkkal naa leen ko. ma tax na yaay booy daal nii nga koy décorer daal. waaw nii daal laay nga daal di jël sa temps rek fa seen ko décorer rek waaw du ma ci yàkkam. waaw lii moom dina ma neex trop. fii moom ku yàkkamti bay boo nga tëri. waaw ku yàkkamti dama tëri tubaab fa kàlla macha allah. pare bu nu macha allah ñu bëgg def nii rek ba mu fees mu leer la nu suñu yëpp daal moom dara manqué wu ci lu ñu joxoon yëpp ndugg na ko te ndugg nag ku ko tollewul yaa ko wàññi dañuy defar ba mu baax. tubaab fa kàlla macha allah ñu ngi koy may suñu waa daayira yëpp. tubaab fa kàlla mouvement Asaadal Ilahi nga xamante ni suñu président ak suñu président. Alaaji Ibrahima Seck tubaarkalla macha allah di ko may sunu présidente Adja Ami Kole li di ko may ñëpp tubaarkalla sunu xarit sunu doomu ndey sama nijaayu bopp di Cheikh Talla Taban tubaarkalla Abidine Lamine Touré ñëpp ñu ngi leen koy may ak sama doomu ndey Lamine sama doomu ndey Absa Ndiaye tubaarkalla di ko may waa Xéwal TV yëpp tubaarkalla macha allah. ñu añ mu rees ak jàmm tubaarkàlla waaye yaay yaa ngi dressé ba tey. waaw maa ngi ci dressage bi ba tey dama doon def limon ji xam nga il faut mu ànd ak citron yaa gis sama caméraman lii ma def neex na la macha allah gis nga ka de nii de laa def ma paree ma def nii sama sauce macha allah ñu ñëw bu leen fàtte zappé Xéwal TV tubaarkalla macha allah ci Facebook bi ci YouTube bi tubaarkalla Instagram bi tubaarkalla ñu ngi leen fay xaar ñu bëgg nag tubaarkalla sponsor yi ñëw ñu di liggéey defar ba mu baax rek service commercial bi numéro bi tubaarkalla mu ngi noonu ci baar bi di daw ci suuf ku ko soxla rek foofu ngay composé incha allah di nga jot waa service commercial ba tey yaay ñoo ngi ci décor bi. waaw ñu ngi ci décor bi maa ngi samay cornichon fi mu ne nii defar ba mu baax rek. bëgg rek suñu yeggee nag suñu directeur kontaan xam ne tubaarkàlla dépense. waaw macha allah Serigne jàmbaar a koy togg. waaw la Saint-Louisienne daal tey moo génn fii waa ci yaasa la Saint-Louisienne ñu koy wax la cuillère d'or. waaw mi ngi nii. waaw la cuillère d'or. waaw la cuillère d'or a ngi nii. tubaarkàlla ñu ngi koy may suñu jeeg boobu nag di ko yekkal suñu jeeg bu baax boobu tubaarkàlla macha allah di maam Diarra Diop chéri Lamine Seck yaayu Adja Mati. tubaarkalla macha allah di ko may Marème Seck di ko may Anta Thiam caatu kër gi tubaarkalla macha allah di ko may Babacar di ko may Lamine Seck sama rakk ji te Dakar ñu koy may ñëpp tubaarkalla di ko may Moussa Diak borom ataaya ji. waaw moom mooy borom peeji moom. tubaarkalla maa ngi jël sama koko râpé nag. waaw koko râpé de. macha allah def ko ci samay étoile. tubaarkalla macha allah suñu gaa yi ñuy seetaan tubaarkalla gis ngeen meer na mu def de koko râpé da la wax moom lay def nag tubaarkalla macha allah ci décor bi
xanaa yéen lii xanaa xam ngeen lii de moom tubaarkàlla mooy la Saint-Louisienne. waaw la Saint-Louisienne ay wax day jeex. tubaarkàlla def sama koko râpé tubaarkàlla macha allah defar ba mu baax rek ba ñëpp yëg ci seen bopp nag damaa bëgg nag xéewal yëpp nag ñëw tubaarkàlla. waaw macha allah. waaw yaay boo defee nii dañ koy daal di may nag suñu rakk yooyu nekk ca Ndakaaru ñu naan leen ñu naan fa Kalla nekk ca Mbuur. ak Adja Mati sama sët. waaw di ko may xale yi. Adja Awa ñu leen koy may. tubaarkàlla ak tubaarkàlla macha allah ñëpp a jàpp ci liggéey bi tubaarkàlla di remercier ñëpp nag tubaarkàlla macha allah. ñu sant ñëpp waaw yaay nii nga def. tubaarkàlla xanaa jeeg ji war na noo roy ci yow. waaw lii ku ko xool ku ko xool rek daa ko bëgg. ndax c'est mangeable. tubaarkàlla rafet na. set na te sell na. macha allah te fii ñu toll nii. dañu soxla lu set. dañu soxla lu sell. dañu soxla lu rafet dañu soxla lu taaru waxuma sax taaj añ bi mais yow sa bopp rek da nga war a civiliser bala ngaa teg añ bi. tubaarkàlla moo tax ma def nii daal di def sama sumbar njukko bu ndaw rek. tubaarkàlla bi bëggal ko nag waa Xéewal TV nag. macha allah waaw noonu nga def kontaan naa sama caméraman bu ñaawul bi nga xam ne ñoo yendoog moom mu yaru lool baax macha allah. tubaarkàlla macha allah boo defee nii nag ba pare léegi dama lay laaj quelques questions. loo xam léegi ci fi nekk feebar bi corona bi ak nan lañ ci war a def. xanaa rek ñu ñaan yàlla rek mu dem. nan ñaan yàlla ak yonent bi rek mu abal ñu. ndax nag lu nga xam ne li bi mu fiy ñëw tàgguwul kenn. buy demit du tàggu kenn. waaye ñu ngi ñaan ci yàlla rek yàlla na ko fi yàlla jële ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi ñu def rek geste barrière yi ñu wax. nan ko def ndax man sànq ba léegi maa ngi ko def macha allah waaye comme damay togg ma daal dindi affaire bi nag. daal defar sama assiette ba mu rafet waaye li nu wax daal ci geste barrière yi nanu ko def di takk masque yi di raxas sunu ay loxo macha allah di sangu ba set lu ñuy def rek na ànd ak set ak sell yal nañu ko yàlla jëleel fii nag ba ñu delluwaat suñuy activité ndaxte nag lépp taxaw na lu nu bëggoon mënatuñu ko ndax nag corona bi rek waaye yal na ko yàlla teggi ci barke maam Cheikh na Cheikh Sarr sama sang bi. waaw kay jërë ngeen jëfati. jërëjëf yaay booy kontaan nañu tubaarkàlla macha allah moom nag moo nekkoon suñu invité du jour Adjaratou Awa Seck la cuillère d'or la Saint-Louisienne kon tubaarkàlla macha allah kontaan nañu lool yéen ñi suñu mbokk yi ñuy seetaan tubaarkàlla bu leen fàttee sponsor yi nag tubaarkàlla macha allah dañoo bëgg rek ñu ñëw ci waañ bi xéewal émission bi mooy waañ bi xéewal tubaarkàlla macha allah lépp ay xéewal lay doon di nuyu nag tubaarkàlla sama directeur sama Serigne Bass Top nga xamante ni tubaarkàlla li mu def ci Thiès rëy na boole xale yi ñëpp ñuy liggéey tubaarkàlla ci dooleem kon yal na ko yàlla yokkal xéewalam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu sama cameraman boobu Ndiogu tubaarkàlla xale bu baax boobu yaru boobu maa ngi nuyu waa régie di nuyu waa kër gi waa Xéewal TV yëpp tubaarkàlla di leen may plat bi nga xamante ni mooy mooy yaasa poulet la Saint-Louisienne tubaarkàlla suñu yaay ju baax ji indiloon ñu ko tubaarkàlla yaay kontaan nañu kon yal na yàlla guddal sa fan wéral sa cër ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah kontaan nañu yaay booy nag li nga def macha allah rafet na léegi nag dañ lay laaj sa dernier mot. ak looy dénk jeeg ji tubaarkàlla bu ñuy togg ci waañ. waa Fatou jërëjëf kontaan naa may itam. macha allah di la bëgg di la ñaanal yàlla liggéey bi yàlla na barkeel te yàlla na yokku te yàlla na leen dégg fu sore li may wax xale yi rek ndax jàng du wees macha allah li ma leen di wax rek mooy nañuy togg ku mënul togg na nga dem fi ñuy toggee nga jàng xam-xama togg ndax togg man mii sax weesu mat bi man togg damay dem ci togg léeg-léeg xool lu ma xamul woon dama koy xam macha allah bu leen rëy ba ñàkk bañ a laaj nu ñuy toggee bu leen rëy lu ngeen bëggee rek lu ngeen bëgg togg rek ku ngeen ko laajee ku ko xam dana leen ci baaxee macha allah ngeen togg ko nag ak yar ak teggin ak sutura ndax li ma bëgg man mooy sutura lu may def lu ne bëgg naa ci sutura tubaarkàlla ndax dama lay wax benn anecdote sama maam daf nu daan yónni dëwlin bu nu mësaan yónni dëwlin dafay muur kii dafay du muur bidon bi ak saaku ñax saaku pombiteer yooyu fi amoon moom la noo muuree kii bi boîte bi nga dem jënd dëwlin boo demee jënd dëwlin ku la romb doo xam ndax walaat nga jënd doo xam ndax genn waa litre nga jënd doo xam ndax litre nga jënd loolu yëpp encore dafa ànd ci sutura ak si togg ko rafet macha allah moo tax nag ma bëgg na xale yi ñu jàngaat ci mag ñi demaat ci mag ñi di jàng macha allah yàlla dafa leen jàmm ak xéewal Fatou di la sant bu baax la ñaanal yàlla gudd fan ko ànd wér macha allah Cheikh na Cheikh Saad boobu nu di yëngu